Bonsoir à tous et à tous mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baalu àq tamit si feetu tabaski bi nga xam ni moom lañ génn tey ñu ñëwaatoon ak yéen ci seen beneen numéro ci seen émission jeunesse sénégalaise bi am fii ci Takko TV ku bëgg a xam Takko TV wala ak émission yañ fay dawal da ngay dem YouTube nga abonné boo ko abonné tamit nga bës notification bi waral vidéo bu ñu fa mënta dugal nga jot ko ci sa téléphone mbokk yi tey ñu ñëwoon di def émission jeunesse sénégalaise wante ñu ngi koy defee fii ci Takko ab village la bu nekk ci région Louga ci commune bu Ñomre foofu la nekk tey ñu ñëwoon seet ci jeunesse bi jeunesse yu Takko est-ce que tamit léeg-léeg ni ngi am ay jafe-jafe yu nga xam ne danañ ko jànkonteel te soit benn duñ ko mën a jàmmat ndaxte mën nañu bañ am fuñ ko jàmmatee wala duñ gis sax kuñ ko jàmmatal seen soxla est-ce que loolu ñu ngi koy dund ngeen topp ñu xool fan la ñuy mujjee. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. bi ñu ngi lay ziar lu bëri. naxnu kazaalika ñu ngi delloo ziar. ñu am jàmm bu baax di baalu àq si tabaski bi ñu génn. tabaaraka alhamdulilah yal na yàlla nangul noo ñu ngi leen di jégal bu baax di leen di balaax. bon tey ñu ñëwoon seet si jeunesse su Takko bi ñu xool ba xam est-ce que ñi ngi am ay jafe-jafe yu nga xam ne danañ ko jànkoonteel te duñ mën a am fuñ ko jàmbatee est-ce que tamit dinañ gis kuñ ko jàmbatal parce que tamit yooyu yëpp jar na bàyyi xel mbokk mi tey ñu ñëwoon laaj la seet ci jeunesse bi est-ce que ñi ngi am ay jafe-jafe yu nga xam ne danañ ko dund te duñ mën a am fuñ ko jàmbatee wala duñ gis sax kuñ ko jàmbatal. waaw xam naa moom day dëgg-dëgg lu am la moom effectivement dañu am suñuy tawat mais pour ñu joytu ko daal ba am ci résultat bu wóor daal loolu daal mooy suñu problème fi mu toll nii. ndax jeunesse bu mu mënti doon foo mën a nekk dafa am yoo xam ne moom ngay soxla da nga soxla foo xam ne fa ngay defee sa sport boo bëggee def sport da nga soxla barab boo xam ne itam njàng mu normal nga fay am comme école boo xam ne bu normal lay doon la fa war a am yëpp am fa ak yeneen yu bari daal da nga koy soxla. beneen bi itam jafe-jafe yi nga xam ne xale yi xëy na dañu koy am dana dellu ci wàllu seen wàllu liggéey ndax xam nga jamono bi ñu toll nii mbay ki koy def mooy borom doole ko amul doole moom xaalis ay génnee xaalis la ñuy wax. waaye bu fekkee ne mbay comme nii ñu ko xamee nii moom jeunesse bi mënuñu cee avancer moom vraiment bu delloo ci wàllu njàng mi itam da nga gis xëy na ay mbokk yoo xam ne dañuy jàng ba tabaarkalla yàlla defal leen tawfeex ñu am diplôme yi ñu war a am mais pour ñu am métier daal boo xam ne ca la ñuy teg seen loxo daal man ci sutur seen njaboot itam couvrir ci seen njaboot loolu itam jafe-jafe la. mais est-ce que jafe-jafe yooyu ñu ngi koy jàmmat est-ce que tamit xam nga xale buñ ko waxee dafa am ñu ko miinee yu muy foowee yu demee ni ki est-ce que ñi nga am ay école yu normal wala est-ce que tamit danañ bëgg football duñ ko mën parce que léeg-léeg nga dem fekk xam nga dëkk bi moom ñi ngi ko xamee ak mbay léeg-léeg nga dem seen terrain fekk ñu bay ko te duñ am fuñ ko jàmmatee est-ce que tamit loolu ñu ngi siy dox jéego ba mën a am terrain bu nga xam ne bu légal lay doon ñu am seen i kayitu bopp. waaw xam naa loolu lépp moom lu am la. ndax boo xoolee fii nii boo xoolee tund Takko bi yëpp li muy yaatu mat na ay 5 villages mais 5 villages yëpp benn terrain la ñu am boo xam ne fi mu toll nii yenn saa yi dem nga fa tey boo fay dem da ngay sonn day sori te itam village bu ci nekk xëy na am nga terrain boo xam ne secondaire la rek boo am yi mais bu nawet jotee terrain boobu moom ay tool lay mujj daal di doon waaw loolu daal effectivement lu am la ay problème yooyu am nañ ko te comme daal ñaan yàlla saafara ko rek waaw. ok jaajëf ñu ngi lay jaajëf. merci beaucoup. xanaa da ngeen doon def réunion yéen. xam naa affaire dafa xaw a tombé rek. mais couleur bee tombé. couleur bee xaw a kii rek mais nag amul bopp fas bi de amul. bopp moom manqué. bopp bee manqué. ñu ngi lay jaajëfal mbokk mi. jaajëf. mbokk mi ñu ngi lay ziar. waaw ñu ngi delloo ziar bi. seen dajaloo bii nii ataaya rafetoon na fi de. waaw ataaya gis nga gars yi des fois moom dañuy xaw a cóole quoi moo tax. wala ataaya bi dafa jàll. non ataaya bi jàllagul na vraiment. naa sama fas bee gaaw. waaw sa fas moo gaawagul mais dañu bàyyi guddi bi quoi ñu dóor ko. bon te ñu ñëwoon pour xam jeunesse Takko bi est-ce que am na ay jafe-jafe yu nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel parce que tamit jeunesse buñ ko waxee ñu ngi leen xamee lu demee ni ki fo wala école bu normal bu ñuy jàng est-ce que léeg-léeg danañ bëgg am fu ñu fubalee duñ ko mën wala ñu bëgg liggéey parce que tamit ndaw am na benn âge booy toll da ngay soxla liggéey da ngay bëgg liggéey est-ce que tamit léeg-léeg da nga si gis ku nga xam ne dina jàng ba am ay kayitam te du mën am fu mu ko déposer pour ñu jël ko pour mu liggéey. waaw jàngat ci coono yi moom day am si village yu bëri dañuy am coono yu mel noonu mais suñu dëkk bi dëgg la affaire bi baax na lool parce que mais am na yu des quoi parce que jeunes yi li ñu si gën a métti ci jeunes yi mooy ñoom dañuy teel a bàyyi jàng bi quoi surtout xale yu jigéen yi te loolu boo xoolee li ko waral mooy ñàkk am yenn classes yi yenn écoles yi parce que ñu si bëri bi ñu amee certificat rek dañuy daal di bàyyi seen parents day naan dañuy toog yu mel noonu
moo tax booy doon jàppale dañ leen di defal ay écoles yu gën a baax parce que boo xoolee suñu école primaire yi élémentaire bi rek fa daanaka école dafa war di màgg mais boo xoolee moom école bi day gën di arrière moo tax dañuy gën a soxla ñu gën a tabax ay classes quoi mais quant à si wàllu sport bi quoi fii jeunes yi dañoo bëgg sport trop mais ñu leen jàppale lañ amul parce que booy xool chaque année ak équipe bees bi génn maanaam boo xoolee fii ñàkk liggéey bi moo dem ba yóbbaale ñàkk joueurs yi. mais est-ce que tamit léeg-léeg jafe-jafe yooyu dinañ ko dem jàmbatati wax ko fañ ko war a waxee parce que tamit boo amee jafe-jafe te ak moom duñ ko mën a xam bala koy mën saafara est-ce que ñi ngi jaar fi ñu war a jaar ba mu yegg fa mu war a yegg pour mën a saafara suñu jàngoro. bien sûr parce que bu njëkk moom xawoon nañoo bàyyeeku mais ak année yi si gannaaw léegi jeunes yi jël nañu affaire bi quoi léegi dañuy ñafe pour que li nga xam ne seen papa yi xawoon na leen a faay ñoom ñu mën koo téye seen loxo quoi léegi ñi ngi ci am na suñu ay jeunes yu jàmbaare ñu ngi ciy liggéey pour que di wax ak autorités yi bu nga xam ne li ñu manqué woon ci dëkk bi yu bëree bëri léegi xel dal na quoi. comme genre di def ay association pour jeunesse bi ñëpp mën a booloo doon benn. waaw am na association AJDT yaa ngi koy dégg association des jeunes dynamiques de Tako ñoom ñi ngi liggéey bu baax a baax pour que dëkk bi fi mu taxawoon mu gën a avancé waat mais ñoom tamit dañ leen gën a encouragé di leen gën a may fit quoi parce que xam nga ne jeune buy liggéey du déglu yenn yi day def rek lu mu ci góobee gar quoi parce que xam nga bu avancé dëkk bi ñëpp lay avancé rek booy tax moo tax dañ leen gën a appuyer dina encouragé bu baax a baax ci li ñuy def mais am na ay jeunes yu jàmbaar jeunes yu dynamique sax am na fii nii ñu ngi liggéey bu baax a baax. kon mbokk mi ñu ngi lay jaajëfal. ok merci DJ. bon mbokk yi suñu xarit yi nga xam ne yéen ñu ngi ci suivre ci seen site web bi di Tako TV seen émission bi di jeunesse sénégalaise ñu ñëwaat ak yéen ci seen beneen numéro ñu ñëw fii ci Tako ci jeunesse Tako bi est-ce que léeg-léeg ñi ngi am ay jafe-jafe yu nga xam ne dinañ ko jànkonteel est-ce que tamit léeg-léeg dinañ am lu nga xam ne danañ ko bëgg a wax mais duñ am fuñ ko waxee wala duñ ko gis ku bëgg a xam loolu da ñuy topp seen émission bii di jeunesse sénégalaise bon te ñu tase ak sama benn waay salaamaaleykum. waaleykum salaam. ziar naa la. waaw ñoo ngi delloo ziar bu. yaa ngi am jàmm bu baax a baax. waaw maa ngi am jàmm bu baax a baax. bon tey ñu ñëwoon jeunesse Tako bi bu ñu waxee jeunesse Tako bi nag maanaam ndaw ñi nga xam ni ñuy dund fii ci Tako ba xam est-ce que léeg-léeg dinañ am ay jafe-jafe yu nga xam ne dinañ ko jànkonteel parce que bu ñu waxee ndaw ku ne xamee na leen ak fo wala jàng bu normal est-ce que dinañ bëgg am fu ñu foowee duñ ko am wala tamit ñu bëgg jàng bu normal wala ñu am seen ay kayit yu légal mais pour ñu mën am fu ñu ko déposer ba am liggéey duñ ko mën est-ce que tamit loolu ñu ngi koy jéem. waaw gannaaw bi ñu ziaree di nuyu jeunesse Tako bépp waaw si li nga comme ni nga ko waxee noonu rek loolu dina am parfois comme noor bi nii moom fu ñu fubalee ay terrain bu ñu fubalee moom loolu lépp du problème dañ koy am mais fii bu xasee ba taw nii bañ nekk ci nawet bi nii mooy loolu dañu am problème fu ñu fubalee quoi ndax presque place yi ñuy fubalee yëpp maire yi dañ koy ji wala paa yi ji ko def ko tool après mooy loolu doo mën a am fooy fubalee problème bi dañ ko fi am. mais xanaa kon seen terrain bi légalul parce que terrain ay jeunes bu nekkee si dëkk war nañu mën am terrain bu nga xam ne même bu nawet bi dikkee tamit wala ku ko bëgg a tabax du ko mën tabax wala du ko mën bay. waaw si wax nga dëgg am nañ benn terrain boo xam ne si terrain bu légal la quoi mais terrain bu mag la mais booy xool Tako parce que juróomi Tako la ñëpp mënuñu faa boole jeunesse yëpp mënuñu faa dajaloo ñëpp. c'est normal Tako parce que minimum rek war nañ fi mën am 5 équipes te benn terrain bi day jafe. waaw loolu mooy problème bi moo tax bu beneen Tako bi nekkee terrain benn après ñun war nañoo mën a am normal suñu terrain boo xam ne si ne dañ ciy fubal mooy loolu kenn du ko ji kenn du ci def. mais est-ce que léeg-léeg loolu yéen a ngi koy wax maanaam ñi leen féete mag maanaam paa yi ñi yor wàllum suuf si fii ci dëkk bi ngeen wax leen ko pour ñu bàyyi si xel. non loolu moom waxuñu ko kenn ndekk ne loo xam si lu ñu métti la quoi lu ñu bëgg la mais waxuñu ko kenn mooy loolu. incha allah dinañ si def Tako TV dinañ si taxaw ay jéego. waaw incha allah. ok jaajëf ñu ngi lay. waaw kay ñooy dellu jaar. waaw kay ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax yéen waa Tako TV di rafetlu seen kii bu xalaat yu baax a baax wax dëgg yàlla yéen waa Tako. bon tey ñu ñëwoon seet si jeunesse su Tako bi est-ce que léeg-léeg danañ am ay jafe-jafe yu nga xam ne danañ ko jànkoonteel parce que jeunesse buñ ko waxee dafa am lu leen miine muy lu demee ni ku foog wala njàng mu baax wala buñ bëggee seetaan télé du genre est-ce que jafe-jafe yooyu ñu ngi koy am te duñ mën am fuñ ko tawatee. waaw mbokk bi ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax waaw bu dee jeunesse su Tako ci wàllu problème moom du fi ñàkk am na fi baax a baax wax dëgg yàlla moom xëy na nag ñu ngi def ay sacrifice di am yenn kii mooy yoo xam ne ñu ngi koy def mais tamit ni mu waroon a doxee dëgg-dëgg wax dëgg yàlla moom des na bu baax a baax ci wàllu xale. mais est-ce que léeg-léeg jafe-jafe yooyu parce que loo gis rek
dafa am fu muy jaar est-ce que jafe-jafe yooyu ñu ngi koy tawat fañ ko war a tawatee pour mu yegg fa mu war a yegg. waaw ñu ngi koy tawat xëy na nag mën na am pour yegg fi mu war a yegg moom kooku moom mën na am mu des ci ñi nga xam ne ñoo leen koy tawat waaye mais nag ñu ngi koy tawat bu baax a baax a baax ñu ngi koy jooytu fi ñu ko war a jooytoo bu baax a baax mais pour mu yegg foofu noonu loolu mooy suñu problème la wax dëgg yàlla moom. xam nga Tako village la bu nekk ci Louga est-ce que léeg-léeg presse bi dina fi ñëw pour mën a jël seen i soxla mu yóbbu ko fa nga ko war a yóbbu. waaw dina di am mais du bari li ci ëpp presse bi pour ñëw fii nii mooy jamonoy campagne yu mel noonu suñu dikk fii nii wax seen i la ñuy dem après bu élection yi passé pare nañ ci mais pour wàllu presse bi yu mel noonu di fi ñëw di jël suñuy problème yi suñuy doléance yu mel noonu dina am mais dafay xaw a gëj wax dëgg yàlla du. incha allah Tako TV dina si def ay jéego mais loolu rek moo nekkoon seen i jafe-jafe. waaw loolu moom ci la bokk loolu moom bu ngeen ci doxee moom danañ ci kontaan bu baax a baax yéen waa Tako TV. kon ñu ngi lay jaajëfal mbokk. jërëjëf waay Sàgg merci beaucoup kontaan bu baax a baax di ñaanal yi tamit seen groupe gën a yegg fu sut fu ngeen ko séentoo wax dëgg yàlla rafet nañ ci seen xalaat bu baax a baax a baax kontaan nañ ci yéen bu baax waay yéen waa Tako TV yéen ñëpp. mbokk mi ñu ngi lay ziar. waaw ñu lay delloo siyaar. jafe-jafe yi nga xam ne moom la mbokk mi wax est-ce que jafe-jafe yooyu tamit ñu ngi koy dund fii ci jeunesse bi nga xam ne ñooy nekk ci Tako. waaw ñu ngi lay siyaar leen nuyu mais Tako moom sa waay bari nay jafe-jafe trop. oui Tako moom yaa ma gën a xam gisoo fii xale yi fi toog yëpp saa yi ñëpp jàng nañ ba pare mais kenn amul liggéey quoi. mais est-ce que tamit ñoom léeg-léeg maanaam ku si jàng ba pare ba am say diplôme di nga dem tawat ko fa nga ko war a tawatee pour ñu maanaam da nga dem def demande pour ñu mën jël la nga def liggéey. si day def demande mais xam nga rek Sénégal moom des fois day xaw a doy waar su amul loxo bu la jàppale rek yu si bëri doo ko man loolu la mais ñoom ñëpp def nañ ay demande xam nga am nañu si jote kii mais am na ci ñoo xam ne ba léegi ñu ngi fiy toog defuñu dara dañ xëy suba rek toog ci dëkk bi. mais est-ce que léeg-léeg tamit jeunesse bi dana bëgg dara maanaam du am fu mu ko tawatee wala tamit du gis ku ko fajal soxlaam parce que est-ce que léeg-léeg dinañu am maanaam fu ñu bëgg a foowee duñ ko mën. non fii loolu bari na fii Tako amul terrain bu normal te et puis li manque daal dafa bari fii daal sa waay boo bëggee dégg-dégg fii daal xoolal soxla nañ lu bari fii école yi sax école xale yi miré wuñ ko quoi parce que boo demee foofu ay ñag moo fa nekk école bu normal boo xam si ne Tako am na ko amu ko xam nga école yi fii boo demee benn jàngalekat nga fay fekk booy dañuy war a commencé ren dañu commencé da ngay toog lu yàgg da ngay dégg si ko xam si dana dem ba am 10 ans wala mu dem ba am 12 ans soo commencé jàng xam nga loolu normal lu tamit. ñu ngi lay nuyu di la baalu àq si tabaski bi ñu génn. waaw ñu lay delloo ziar di la baal àq bu baax. te ñu ñëwoon seet si jeunes ñi nga xam ne ñoo nekk Tako te pour ñu xool ba xam est-ce que ñoom am nañ ay jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkoonteel parce que tamit léeg-léeg nga am ay jafe-jafe mais du am foo ko jàmmatee wala du koo ko wax est-ce que tamit loolu mi ngi leen di dal parce que jeune buñ ko waxee bokk na si li nga xam ne moom la leen miinee mooy fo wala njàng mu baax est-ce que danañ bëgg fo duñu am fuñ foowee wala tamit est-ce que danañ jàng ba am seen i diplôme te duñu am fuñ déposer seen i kayit duñu am fuñ defee demande pour ñu jël leen est-ce que jafe-jafe yooyu jeune bi ñu ngi koy dund fii ci Tako. waaw bien sûr li nga wax yëpp loolu dëgg la mais xam nga tamit dëgg bi gaa yëpp jàng nañ def nañ li war a def mais liggéey moo des quoi boo gisee ñaam liggéey yëpp dañoo gën dëkk bi quoi. waaw loolu moom ñu ngi koy dund bu baax parce que instant bi nii yaa ngi gis ni ñu toogee nii xam nga heure bii nii la jeunes yu bëri instant yi bu heure bi jotee dañuy dem di entraîner affaire yooyu fii li problème bi gën a nekk mooy amuñu sax terrain bu ñu mën a fubale mooy loolu. aussi tamit xam nga fii dëkk bi amul ay liggéey yu mën a wax quoi parce que instant bi nii booy fi nekk nii mën nga jàng boo am say diplôme mais boo tul ay commerce ngay mujjee ak ay affaire yooyu noonu quoi. mais est-ce que comme genre terrain boobu ngay wax maanaam du woon yoon jeunesse bi taxaw def association wala duñ mënti def pour mën a am seen terrain bu légal bu nga xam ne même bu nawet bi dikkee tamit kenn du ko bay wala kenn du ko tabax. waaw loolu moom dëgg la mais xam nga boo xoolee fii ni muy dundee village yi nii xam nga dañu am fii ay village yu bari quoi xam nga paa yi duñ nangu kenn ku si nekk am sa terrain bopp mu ne la jox terrain mais bu ñu la doon jox terrain benn lay jox bu dee fu mel ne comme suñ Tako bi nga xam ne dafa ñun ñooy waa Tako Paleen dinañ bëgg terrain bon mais xam nga paa yi fii ñoom gëmuñu yooyu quoi waaw ñoom même football bi booy di football nii sax parfois du leen xaw a neex moo
moo tax terrain bi da ngay négocier rek waaw loolu. da ngay négocier mais est-ce que léeg-léeg tamit da ngeen ko tawat parce que tamit xam nga am sa jàngoro am sa loo war a wax foog nga wax ko est-ce que léeg-léeg média dana fi ñëw wala comme genre politiciens yu mag yi dana fi ñëw pour nga wax leen jafe-jafe yi nga xam ne moom la jeune bi di dund. waaw loolu moom mosul du faral di am quoi waaw maanaam parce que gars yi même bu ñu amee ay jafe-jafe tamit dañ koy wax ni seen biir rek mais mosuñu taxaw fi benn média wala fenn daal foo xam ne am nañ fu ñu ko mën a jooytoo quoi. waaw même tamit gars yi dañ koy toog di ko wax nii rek mais mosuñu taxaw wax paa yi sax wax leen affaire yu demee noonu quoi parce que li ngay ragal mooy comme li ma la wax sànq mun nga ko wax ba pare duñ la ko jox aussi tegal la si baat yoo xam ne xam nga du la neex quoi. Tako si commune Niamra la nekk si région Louga. waaw commune région Louga. moog Louga ñaata kilomètres la. waaw moo Louga à peu près ay 15 kilomètres yooyu ay 15 jëm 16 kilomètres quoi. kon mbokk mi ñu ngi lay jaajëf. ok merci beaucoup ñu ngi leen jaajëf. mbokk yi ba léegi ñu ngi seen émission bi ñu jàllaat laajaat suñu beneen mbokk maanaam jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkoonteel fii ci dëkk bi salaamaaleykum mbokk. waaw waaleykum salaam naka ma. ñu ngi lay ziar. waaw ñoo ngi sant alhamdulilah. yéen jeune Tako bi est-ce que am na ay jafe-jafe yu nga xam ne yéen a ngi koy jànkoonteel fii ci dëkk bi te doo leen am foo leen ko mën tawatee est-ce que tamit léeg-léeg parce que jeune moom buñ ko waxee comme genre yu mel ne yéen comme yu demee ni fo wala yu mel noonu est-ce que léeg-léeg da ngeen bëgg a fubal doo leen am foo leen fubale wala parfois ngeen ñëw fekk ñu tabax seen terrain wala ñu bay ko. mais comme tamit xam nga jeune bu dee comme ñun ñi des fois danañ bëgg fu ñu seetaane télé comme match yi daw ak yooyu noonu boobu ba léegi courant bi ñëwagul tamit xam nga loolu tamit beneen coono la quoi parce que dinañ bëgg seetaan télé mais courant bu doy pour mën a taal télé yi duñ ko am quoi. léeg-léeg tamit da ngeen bëgg a chargé maanaam pour connecté wu xool si Tako TV yéen vidéo yu bees leen dugalaat doo leen mën am foo leen chargé. voilà comme yooyu noonu yooyu ma lay wax ne yëpp ba léegi si jafe-jafe ñàkk courant la quoi parce que tey bu fekkoon am nga courant bu doy di nga mën sa téléphone nga chargé mu fees mën nga am sa wifi bu nga xam ne tey comme vidéo yi ngeen di dugal dinañ ci mën a jot ñu mën a seetaan comme yooyu yëpp mais xam nga tey bu dee comme courant amul tey doo mën a am chargeur bu doy wala connexion bu nga xam ne comme wifi yooyu noonu di nga mën a seetaan comme vidéo yeeg affaire yooyu noonu quoi. loolu moom jafe-jafe la parce que ak fi technologie toll ku si nekk war nga mën a am sa téléphone bu nga xam ne si ngay connecté wu pour am vidéo yi Tako TV di dugal wala nga mën xam lu xew si réew mi mais est-ce que léeg-léeg da ngeen ko tawat maanaam léeg-léeg maanaam média yi wala presse dina fi ñëw pour jël seen i jàmbat est-ce que léeg-léeg da ngeen am ñu fi ñëw pour ngeen wax ko seen soxla. waa am na ay association yoo nga xam ne ñoo ngi fi gars yi ñoo ngi koy tawat lu mel ne Walf ñëwoon na fi yaakaar naa bu yàggul dara mais booba tey gisuñu dara quoi mais comme gars yi si kaw ñoom tamit ñoom ñoo war a def le tout comme ça ñu jàppale gars yi ñëpp comme suñuy tawat yooyu noonu xam nga président man see jot ñu mën a gaaw am luñ bëgg quoi parce que yaakaar naa courant moom amul benn dëkk bu nga xam ne war na toog te du ko am quoi. ak fi réew mi toll. waaw ak fi réew mi toll. waaw kon mbokk mi kon ñu ngi lay jaajëfal. merci beaucoup gaan waaw. jàngeen jëf xale yi xol sedd tina daal waaw góor yéen kontaan naa gis naa seen taxawaay dem leen bu leen ragal waaw góor yéen kontaan naa yéen a ngi kër kër yi liggéey di ko matal waaw góor yéen man bég naa N'oubliez pas de vous abonner sur votre chaîne Tako TV. Tako TV, la lumière du cœur.